mbokk yi dañuy daal di gis ne atum 1956 moo nekkoon at bi nga xamante ne bi ni ci la intelligence artificielle juddoo li ma ci bëgg a wax mooy que ne ci lañ dégg pour la première fois baatumu intelligence artificielle ci làmmiñu kii di John McCarthy wante nag bu leen fàtte ne yéenewu taxawal ay xeetu mu jumtukaay yu war a mën a roy doomu aadama ci wàlluma xel ak si wàlluma xalaat yéene boobu musu fi jóge lu yàgg existé la wante nag ci atum 1956 lañu formalisé jooju la yéene donc ci seen conférence boobu nga xamante ne bi ni moom lañu amoon ci atum 1956 doon xewe ci diggante mois de juin ak août boroom xam-xam yi fa daje woon waxtaan nañ ci lu bare lu ci mel ni xelu mu doomu aadama lan moo ko tënk ak nan lay fonctionné we nan la ñu war a mën a def ngir war a mën a taxawal ay xeetu mu machine yi nga xamante ne bi ni dinañ mën a am sañ-sañu prise de décision langage naturel bi lan mooy mécanisme bi nga xamante ne bi ni moo ko tënk lu bare boroom xam-xam yi waxtaanoon nañ ci jamono boobu ba tënkoon ay poñ yu bari laloon seen plan bi nga xamante ne bi ni moom moo leen di permettre ñu mën a yeggale seen yéene ba tax nag média yu bari commencé woon ci wax foo tourné fu nekk baatumu intelligence artificielle bi meloon ni tulli ak màlli ci biir dëkk bi financement yi commencé jolli ndax bu leen fàtte ne ci jamono boobu noonu ñoo ngi nekkoon ci période mu guerre froide bi opposé woon États-Unis ak URSS ci jamono jooju américains yi soxla woon ay renseignements ak ay jumtukaay yi leen di permettre ñu mën a def ay traduction mën a xam lan mooy pexew noon baak yooyu ci aju armée américaine bi sax ci jamono boobu noonu jël na lu ëpp $2000 ci seen koppar këppoon ko ci wàllum recherche intelligence artificielle mu amoon ay entreprise yu bari yoo xamante ne bi ni gisoon nañu wala déggoon nañu avancé wu intelligence artificielle ak jéego yi nga xamante ne bi nii moom moo ngi koy def ba tax ñu jëloon ay koppar yu takku ci seeni xaalis dugaloon ko ci wàllum recherche bi ci intelligence artificielle doon ci am yaakaar ndax ay boroom xam-xam yu siiw ñoom ñoo taxawoon joxe woon ay app joxe woon ay promesse ku ci mel ni Allen Newell ci jamono boobu noonu nga xamante ne bi ni ab chercheur la woon en informatique di ab psychologue cognitif moom moo taxawoon wax ne fii ak fukki at dinañ am ay xeetu mu machine ak ay xeetu mu ordinateur yi mën a doon champion du monde des échecs boo ko déggee xeetu mu jeu la bu xaw a nuru ak jeu wu damier te duñu benn moom mu taxawoon ci jamono 1958 waxoon loolu ñu gisoon ku mel ni Herbert Alexander Simon bi nga xamante ne bi ni ab économiste bu mag la di ab sociologue américain taxawoon wax ne fii ak ñaar fukki at dinañ mën a am ay machines yi nga xamante ne bi ni dinañ mën a def lépp loo xamante ne bi ni doomu aadama mën na koo def ci wàllum liggéey te loolu moom moo ngi koy wax ci atumu 1965 tey fii ñu toll nii ci suñu atumu 2024 gis nañ ne ba tey bari na yoo xamante ne bi ni doomu aadama moo ngi koy def te machines yi mënuguñu koo def ci atumu 1970 ñu dégg ku mel ni Marvin Minsky bi nga xamante ne bi bokkoon na ci kàngam yu initié woon conférence de Dartmouth ba waxoon ne fii ak juróom-ñett at au grand maximum dinañ mën a am ay xeetu mu machine yoo xamante ne bi ni dinañ mën a toppandoo doomu aadama ci wàllum xel xam nga promesse yi bari woon lool bàyyee ko ci ay borom xam-xam yu siiw di ay kàngam entreprise yu bari amoon ci yaakaar ba tax nañu jëloon ay koppar yu bari ci seeni xaalis dugaloon ko ca amoon ci yaakaar bu bari wante nag loolu fu muy mujjee mooy ab yaakaar bu tas ndax ñu jógewee ci période bi nga xamante ne bi ni moo nekkoon ci diggante atumu 1956 ba ci atumu 1960 ya gis nañ ne yaakaar bi nekkoon na fi wante ginnaaw loolu yaakaar bi demoon na ba commencé tas lu tax parce que ginnaaw bi ñu joxewee ay app yu toll noonu joxoon yaakaar nit ñi ba nit ñi commencé yoon xaar ba jëloon seen xaalis yu takku dugaloon ko ci recherche ba dañoo dem ba ci biir nag ñoom boroom xam-xam yi daal di seetlu ne yéene bi nga xamante ne bi ni moom la ñu amoon muy tàggat ay machines yuy jege xel mu doomu aadama mënagul a nekk ci ay app yu bari ndax benn jumtukaay yi nga xamante ne bi ni moom la ñu amoon ci jamono yooyu ak seen puissance de calcul yi nga xamante ne bi ni ordinateur yi moom la ñu amoon permettre leen ñu mën a créer ay intelligence humaine wala ay xeetumu intelligence yi xaw a nuru ak buy doomu aadama benn ñaareel bi ñu gis ne tamit milliards et de milliards de neurones yi nga xamante ne bi ni moo tënk xel mu doomu aadama bari boo xamante ne bi ni te complexe boo xamante ne bi ni toppandoor ko ci ay circuit intégré ak ay transistor ak xeetu yooyu noonu du lu yomb donc yooyu nekkoon ay mbir yoo xamante ne bi ni dañoo daal di dem mel ni ñu nekkoon devant le fait accompli ñu waxoon ba pare te gis ne loolu ñu waxoon mënagul a nekk yaakaar yi daal di tas
critique yi commencé jolli ñi nga xamante ne bi ni ñoom ñoo contrôle intelligence artificielle taxawoon carrément doon leen critiquer ne leen waaw yéen a ngi nii waxoon ne di ngeen def nangam te defoo leen ko te loolu sax ñun njot nañ ne li ko jiitu mooy xalaat ci wàllum éthique bi da ngeen ko waroon def te bàyyoo leen ko xel ndax doomu aadama ni muy xalaate ci yenn situation yi ak robot ni muy xalaate ci même situation bi du ñu benn ndax doomu aadama dafa am xel am li nga xamante ne bi ni moom la ñuy woowee moral am li nga xamante ne bi ni moom la ñuy woowee éthique te seen robot yooyu noonu amuñu ko ndax tey man su ma nekkoon ci oto di dawal ma jékki-jékki rek sama système de freinage bi am problème mënutuma freiner ci kaw tali bi ma jàkkaarloo ak benn mala boo xamante ne bi ni moom mooy jéggi tali bi te ci peggam mu am beneen mag boo xamante ne bi ni moom moo fa ne mënuma ci ñàkk mbëkk kenn foo ma jël ci kenn li wér ba wér mooy samay xel ak sama instinct wu doomu aadama daf may daal di orienté ci mala bi parce que lor mala bi moo may gënal lor doomu aadama wante bu boobaa yéen seen robot yi xamuñu ban comportement lay def te yooyu yëpp ngeen war ci xalaat te xalaataw leen ci ngeen jóg bëgg am yéene yoo xamante ne bi ni mooy reproduire xel mu doomu aadama ñu jàpp ne kat dafa teel te question yi nga xamante ne bi ni moom ngeen war a étudier wu leen ko ba tax nag critiques yi bari woon lool ci jamono boobu noonu nit ñi commencé leen dal xam nga mu nekkoon benn période bu sombre bu lëndëm ci wàllum intelligence artificielle te période boobu noonu nag bari na ay borom xam-xam yi faral di wax ci histoire mu intelligence artificielle te daaw ñu ko mentionné ñu gën koo xam ci turu mu l'hiver de l'intelligence artificielle période boobu boo ko doon natt fi mu toll nii moo ngi tàmbale ci fin wu année 60 ya jëm ba ci début année 80 ya donc mu nekkoon benn période bu lëndëm te ne daanaka financement amatul waaw yaakaar yi tas nañu xam nga lu bere ci xeetu mu yaakaar daal di ndërmelu donc mbir yi doxatul xam nga ñëpp daal di sëngam mu nekkoon période bu lëndëm ci histoire mu intelligence artificielle boo xamante ne bi ni dafay am solo ñu souligner leen ko pour ngeen mën a xam tamit ne intelligence artificielle nag tey ñoo ngi koy tudd wante nag amoon na ay jamono yoo xamante ne bi ni mbir yi demeewutul woon noonu mbokk yi bu ñu jógee ci période mu l'hiver de l'intelligence artificielle boo xamante ne bi nii nekkoon na benn période bu lëndëm ci histoire mu intelligence artificielle dañuy daal di tarxiis ci atumu 1980 ak début yu année 80 yi nga xamante ne bi nii manees nañoo wax ne intelligence artificielle commencé waat na juddu wante nag ci joojule jamono bari ñu woon liñ doon dégg baatu mu intelligence artificielle baat bi ñu ëpp li ñu doon dégg mooy système expert mu nekkoon ay xeetu mu xarala ak ay xeetu mu jumtukaay yoo xamante ne bi ni xarañ nañ lool te liñ leen sant ngir ñu def ko mën nañ ko def ba raw ci doomu aadama misaal bi ma leen mën a jox mooy tey fi mu toll nii mu am ay xeetu mu jumtukaay yoo xamante ne bi ni mën nañoo def comptabilité ci benn app bu gàtt boo xamante ne bi ni doomu aadama mënu ko defee ci joojule app te dàq ko def doomu aadama ci misaal bu gàtt te boo jógee ci loolu beneen misaal bi ñu leen mën a jox tamit mooy tey ci wàllu mu diagnostic yenn xeetu mu feebar yoo xamante ne bi ni deret dalal directement mu amoon ay xeetu mu jumtukaay yoo xamante ne bi ni ñoom ñoo ko dàq def médecin yi nga xamante ne bi ni ay médecin en chair et en os lañu donc mu nekkoon tamit xeetu mu système expert yoo xamante ne bi ni amoon nañu njëriñ lool ci doomu aadama yi donc ci misaal bu gàtt liñ ci bëgg a wax mooy que ne jamono yooyu nit ñi dañ doon éviter di wax baatum intelligence artificielle ndax jàng nañ ci leçon wu l'hiver de l'intelligence artificielle benn te xam ne tàggat ay xeetu mu jumtukaay yu war a mën a reproduire xelu mu doomu aadama du lu yomb wante nag créer ay xeetu mu jumtukaay yoo xamante ne bi ni loo ko sant mu defal la ko wante ci ay cadre particulier wala ci ay domaines yu particulier loolu lu mën a nekk la donc ñu jëloon seen doole yëpp concentré ko ci anam boobu noonu te tàmbaloon di ci def ay jéego yu am solo